suratu Ala Imran madaniyatun ko jóg Medine la miata ayatin ñaari téeméeri aaya la mu ne wala bo ñaari téeméeri aaya yu manki benn bismillah suma wax ji maa ngi koy sosee di ko tàmbali ci tuddu buur bi nga xam ne mooy Allah rahmaane ki nga xam ne mooy xéewal mbindeef yëpp ci àddina ku gëm yàlla ak ku gëmut yàlla kuy bàkkaar ak kuy jaamu yàlla ñëpp ceem bàyyi may ak njaay xàlli ak rabi xàlli yëpp ceem waaye rahimi ka yërëm duli daal ci àlaaxira alif laam miim ñu ne alif laam miim firi mi nga xam ne moo ci gën a wet mooy allahu alamu bi muraadihi bokk na ci yi nga xam ne bi nga xamee ne jibril andi na ko ci yonent bi jox ko yonent bi bi mu dikkee rek bi mu ko waxee yonent bi la ko yonent bi xam naa ko jibril mu ne ma xam ne nëbb nañ ma ko maanaam alif laam miim mboot la moo xam ne ci alquran parce que arab yi namp arab sax munuñ laa xamal lu muy firi munuñ laa xamale lu muy tekki loolu yëpp mi ngi nekk ci moojisaat alquran xam-xam la yoo xam ne xam-xam ba yàlla koy fekkal rek ci xolu jaamam bi waaye duñ ko bind ci kayit duñ ko xool it nag ci nagu bët déedéet yàlla koy fekkal rek ci xolu jaam bi loo tax nañ koy firee rek mooy yàlla xam lim ci nam te loolu boo ko firee it juumu la moom nag mi ngi wàcc ci gannaaw saaru mujaadalati muy xasaame la xolaliti tujaadiluka gannaaw saar wu la wàcc saar wi nag bokk na ci li ko tax a wàcc mooy dafa am benn kuréel benn mbooloo yoo xam ne ci noxoodi najaraan yi ci lañ bokk matoon nañ juróom benn fukk yoo xam ne ñi ngi bokk ci nasara najaraan ñi ngi ànd ak seen buur ba nag dañoo dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jàggante ñoom pour daggante ñoom bi nga xamee ne dikk nañ ci yonent bi di daggante moom nag ñi ngi daggante moom ci mbiram yonent yàlla Iisaa ndax yiitaa ñu ne Iisaa moo yàlla ndax moom dafay dekkal ku dee ñu ne itam dafay wétalit koo xam ne kii fa juddoo gumbo wala ko juddoo baras ni ki ràmm te itam Iisaa daf daan bind nataal lu mel ni ban mu tabax ko mu mel ni melaw picc bu ko walee rek mu naaw di picc ay jamono ñu wax ne Iisaa doomi yàlla la ndax ñu tax ñu ne doomi yàlla la mooy xamut baay gannaaw xamut baay nag doomi yàlla na ndax musu leen a gis doom joo xam ne xamut baay kon nag yàllaay baayam waaye buñ xamoon buñ xoolee doom ni muy sosoo xam ne ne loola jomb na ci yàlla muy xam doom de boo defee nag ñi ne gannaaw xamut baay nag dañuy xam ne ñii ne gannaaw moom xam nañ ne xamut baay bon moom mooy yàlla wala yàllaay baayam yiitaa ñu wax ne Iisaa daal mooy ñetti yàlla yi ñetti lañ Iisaa kenn la ci yàlla yàlla la Iisaa yàlla la yaayam it di Mariama yàlla la dañ ne Mariama jabari yàlla la daal di ne wax yonent ne ko waa yow yonent bi xanaa ci luxoo ne yàlla fay wax faxal naa def nañ ñun wala xul naa wax nañ ko léegi xul naa li malaayikati isjudu li Adama su fekkoon ne kenn la du wax xul du wax naa nu ko noon ana lay wax waaye toujours yàlla fay wax naxnu ñun kon nag bu ko waxee rek xam nañ ne boppam la ci jublu ak Iisaa ak Mariama kon ñoom ñëpp ay yàlla lañ loolu lañ wax ñoom nasaraani bu ko defee de yonent ne leen sallallahu alayhi wa sallam ndax xam ngeen ne yàlla dafay dund te du dee ñu ne waaw loolu moom xam nañ ko mu ne leen Iisaa nag dana dee moom
su ko defee ñu ne waaw mu ne ndax xam ngeen ne xam leen ne yàlla ci boppam tabaraka wa taala man naa def doom def ko ci biiru jigéen ji mu defa màggee ba juddu ndax xamu leen loolu ñu ne ko loolu kay xam nañ ko mu ne leen Eesa mënu loolu mu ne leen ndax xamu leen ne doom fokk si mu ni du baayam te yàlla mu ñu ne ko akay mu ne yàlla na mooy aji dund ji mooy aji sax ji te du gëmentu du dee te Eesa moom xam ngeen ne fa doon nelaw di xeewu Eesa ci boppam mu ne leen Eesa ci boppam yaayam xëmb na ko comme ni jigéen ñi xëmbee yaayam jur na ko comme ni jigéen ñi juree yaayam nampal na ko comme ni jigéen ñi nampalee Eesa daf daan lekk daf daan naan daf daan tojal ndax yi yëpp yàlla def na ci benn ñu ne ko déedéet mu ne xam ngeen ne Eesa nasaraan yi yéen ne xoote awoon ngeen rey nañ ko loolu ngeen waxoon Eesa rey nañ ko te Eesa ci boppam bañ koy rey mun ta defaase boppam te yàlla borom bi tabaraka wa taala moom aji dund la aji des la ndax loolu wóorul leen ndax yéen wóor na leen Eesa bu doon yàlla bañ ko bëggee rey kay mu xaar boppam bokk xanaa loolu moom xam ngeen ko ñu ne waaw loolu moom nangu nañ ko waaye taxul nag ñi d'accord ak moom ba tey loolu mooy rek xam nañ waaye dañoo weddi bu ko defee na mu ne allahu yàlla laa ilaha benn buur xamut bu ñu war a jaamu ko di dëgg di dëjëri ñàkk jaamu ko di lor wala nga ne allahu yàlla laa ilaha dara amut illaa huwa lu may moom ala yu mooy aji dundu te yow moom mooy aji sax de képp ku may yàlla yaa ngi dundu bés dana jot dootoo dundu de képp ku duhut yàlla yaa ngi taxaw ba dana jot bés dana jot doo mën a taxawee lenn sa bopp sax doo ci man dara de ak loo bëri loo mbër nag ak loo xam-xam may ak yàlla loolu noonu kenn ku nekk dang ci jaar de yàlla moomu na nasala moo wàcce xaaleka ci yow kitaaba téere bii di alquran bilaa xëy mu lamboo dëgg de musaddiqan mooy aji dëggal li ma bay ne yàdde li ko jiitu woon mu dëggal ko waantalla mu wàccee moom yàlla tawraat wal injil ak linjil min qablu ca bu njëkk hudan mu nekk aji jubal de tawraat mooy téere bi nga xam ne moom lañ joxoon yonent yàlla Muusa linjil mooy téere bi nga xam ne moom lañ joxoon yonent yàlla Iisa waaye téere yu yëpp na hudan aji jubalal li naas ñeel nit ñi de su fekkee ne nag ñoom dañoo saxal ne yàlla wàccee na tawraat yàlla wàccee na linjil su boobaa duñ na mën a dàq ne yàlla wàccee na alquran de benn kay ñi weddi mboolem yonent yi ak mboolem téere yi bu ko defee ñi weddi alquran waaye su fekkee ne dañoo dëggal benn yonent ci yonent yi wala benn téere ci téere yi su boobaa duñ war a mën a weddi yonent yàlla Muhammad duñ mën a weddi alquran ndax bu boobaa it duñ gis benn lay boo xam ne mën nañ koo andi muy téere boo xam ne fa bàyyee ko ci yàlla même li nga xam ne ba ci li nga xam ne moo leen mën a dooleel loolu yëpp amuñ ko de bokk na ci li mën a dëgëral yonent nag sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne xam na ko ci ay mujisaat yoo xam ne du jeex de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee na ci téere muy alquran boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci yàlla alquran bi nag nekk pour ñëpp nekk pour fépp nekk pour faw mu dikk it ci ay mujisa mooy lottal mooy aji lottal mujisa boo ko déggee mooy loo xam ne kenn mënu ko moom mu man ko mu dikkee ci ay kamtaan ba yoo xam ne dañoo feeñ bu boobaa comme nañ lañ koy gëmee ñi neen ba pare ñi weddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci yoon
bu boobaa di tegu ci yoon de looloo tax mu nettali ne naka moom yàlla mooy ki nga xam ne moo wàccee tawraat ka nga xam ne moom lañ gëmoon moo wàccee linjiilit te moo wàccee alquran jële de yàlla waantala wàccee na furqaana alquran maanaam furqaan lépp loo xam ne dafay tàqale diggante fen dëgg ak lu du dëgg maanaam xatte yu leer ñëw na ca alquran ba nga xam ne képp koo xam ne xam nga lu lay lënt rek boo ko seede ca alquran rek danga ko gis de ina latiina naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ gaa yi nga xam ne weddi nañ bi ayaati laay ca aaye yàlla yi lawum ñaan ne la xasaabun bugal shadidun mu metti de walaaw yàlla azizun aji noj la si nguuram sonti xaamin borom ak fayu la de yàlla képp ku koy tooñ bés dana jot yàlla bu boobaa dana fayu de te bu bëggee fayu yàlla ku mën a fayu la ina laa naka yàlla laa yafaadu nëbb alay ci moom seyun dara filaa di jutu wala fi sama yi du caagee na xasamaan de huwa moom yàlla allati mooy buur bi nga xam ne yusawirukum moo leen melal moo leen bind melal leen yéen doomu aadama def leen ni ngeen mel fil arhami ci ruxum bi jigéen ñi de kay fa yasaaw na ko neexee mu def ko ci ba pare nag door koo génnee loolu yëpp benn mi de mënu ko lu ma yàlla comme ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ci ndiggante góor ak jigéen ak weex ak ñuul yooyu yëpp ay melo lu yàlla def di wane kiimtaanam laa ilaha benn buur xamul buñ war a jaamu ilaa lu mu moom xasiitu mooy aji not ci nguuram xakim mooy aji xereñ ci njaw tefam de wala yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni nga xam ne ni la yàlla bindee fi mu ne kenn ci yéen yàlla ma ngi ko bind ci biiru ndayam doomu aadama ji soo xamee ne wéet na ak jabaram léegi ba ndaw si war na lor woowu toqan man yu gi dana am ci biiru ndaw si ñeen fukki fan yoo xam ne door a soppeeku boo amee ñeen fukki fan door a soppeeku daal di nekk aw lumbu dara moo am ñeen fukki fan door a nekk aw suux wi am ñeen fukki fan bu ko defee nag ñëwal ci moom roo gi ci boppam soo xamee riwaaye ñëw na ne soo xamee ne toq man gi dugg na ci biiru ndaw si rek buy toq rek malaaka mi dana laaj yow yàlla kii fay texee di wala kuy texe la buy texaa di mu ne ko kuy texaa di la buy texe mu ne ko kuy texe la léegi mu ne ko kii fay xam wala fay ñàkk mu ne ko fay xam wala kuy ñàkk ñu bind su ko defee mu xamal ko ne ko waaw lan ak lan la war a liggéey ci àddina lan mooy doon métier lu muy liggéey mu wax ko jaar-jaaram yépp ci àddina fi mu war a jaar lépp mu bind mu ne ko waaw kañ lay dee nag ban mooy xàppam su ko defee mu daldi bind ne dana dund nangami at dana noyyi nangami nokki dana xam nangami waxtu bés sangam ci at sangam lay dee ci bés sangam ci waxtu sangam yàlla nag ne laa yastaxiroona saata wala yastaqdimoona seen heure bi nag duñ ko romb benn seconde duñ ko manqué benn seconde loolu yëpp malaaka mi daf koy bind du ko defee loolu nag moo daal di nekk ci ñi daal di ko bind ci lawhul mahfuus lii njëkk ba doom ji di wàccet ci ruhum ak ndayam la ñuy bind loolu bu ko defee nag bon lépp mat na fi mu ne yàlla defatut dara bul la rek buy wëndeelu waaye lépp mat na huwa moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne anta la wàccee na xaleka ci yow kitaaba téere bi muy alquran ji minu nekk na ci moom nag ayatin ay aaya moo kamaatu yuñ xereñe yooyu nag hun na ñoom umul kitaab ñooy ndeyi téere bi nga xam ne moom lu neex a xam la yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne moo wàcce alquran ji wàcce ko ci yonent yàlla muhammad moo am ay aay yoo xam ne dafa leer nañe ku dégg arab rek boo ko xoolee man koo xam
waaye nag xam na ci laay yoo xam ne wala ay baat yoo xam ne su fekkee nga jàng ci téere arabe képp xem ca te demoo faneen xanaa nga am jagle waaye bu boobaa boo dikkee ci alquran ji boo ko firee rek mën ngaa juum loo tax mu ne yu leer naññi woo xar ak yeneen yoo xam ne musabbihatun dafa lënt yoo xam ne moom niki alif lam mim kaafa haa saad ak yu demee noonu alquran bon yàlla melal na ko nee na léppam luñ xareñe la xareñe ay aayam bu ko defee nag mu nekk loo xam ne lihimu la yàlla ci boppam melal na alquran ne am na loo xam ne dafa niroo maanaam mooy lënt li moom la wax ne ahsanal hadis yi téere boo xam ne dafa niroo loolu nag ngit alquran ci boppam dafa am lenn li fay nidu lenn li yàlla melal na alquran ne moom ñaari xaaj la xaaj bi dañ ko xereñe xaaj bi nag dafa niroo dafa lënt léegi nag mu kam bi mooy buñ xereñe bi mooy loo xam ne leer na nga xam ne ku dégg arab rek xam ko lu lënt li nag mooy loo xam ne moom lu jëfee xam la niki njëlbeen ak saar yi ak itam melaw yàlla ni mel ak ndu demee noonu alquran nag ñeenti xaaj la xam na xaaj boo xam ne dafa leer naññi képp koo xam ne xam na arab bu ko déggee rek xam maanaami niki lu mel ne qul huwallahu ahad loolu bépp arab képp ku dégg arab xam na maanaam huwallahu ahad loolu na moo gën a bëri ci alquran waaye xam na ci xaaj boo xam ne bii it ay maanaa la yoo xam ne dafa nekk ci biir dafa nëbbu kooku nag fokk nga géeju ci arab da nga xam naxu da nga xam sarf da nga xam balaaxa loolu nag moo tax ki nga xam ne mooy firi war na mu xam yooyu am na xaaj boo xam ne bii nag kenn du ko xam lu mooy ñi nga xam ne ñi dañoo sax ci xam-xam xaaj boo xam ne kooku moom kenn du ko xam lu mooy yàlla borom bi tabaraka wa taala lu ji joxe misaal yàlla wax na ne moom xam na loxo beneen mu ne xam na ñaari loxo moom yàlla te ñaari loxo yëpp nday joor la xamut càmmooñ xam nga loolu mën ngaa xam loxo waaye xamoo nu mu demee mu ne ñaari loxoom it dañoo tàllalu te ñaari loxo yëpp nday joor la loolu doomu aadama mënu koo xam ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ñaari loxo waaye ñaari loxo benn bi nday joor la benn bi càmmooñ la beneen bi xam na feneen fu yàlla wax ne yàlla ay loxo la xam maanaam lim xam ci loxo ëpp na ñaar te loolu alquran moo ko wax wa samaaw banaynahaa bi aydin asamaan ñu ngi ko tabax ci ay loxo su fekkee ne dañoo dellu ci taawil ko comme ni nga xam ne ñu koy taawil moom lañ koy waxee yàddu ñu di ko firee qudratu waaye daanaka loolu boo ko xoolee rek dafay dàq ndax qudratu duñ ko defal musana rawatina ñi defal ko jamo melo yàlla yi nga xam ne meloon na ko boppam li war mooy dañ koy gëm rek gëm ne yàlla ko melal te li mu wax dëgg la waaye xamuñ nag xanam ngeen nan la demee wax nañ ne alquran andi na ne yàlla xam na xarxanam yàlla xam na loxo waaye xarxanam ab yàlla nu mel loolu kenn du ko mën a xam dañuy gëm na rek xam na ko parce que boo ko nidaleeg ñum rek daal di bokkaale wax nañ ne yàlla dafay wàcc tudd na ne yàlla xem na ci xaras moo andi ay maanaa yoo xam ne yu wét la te ñun maanaa yo xamuñ ko bàyyi nag fii mi ngi wax ne dama dem Makka xam ci fóode ji xam ne moom moo yore xatte bi di ma laaj daal di ne ñoom dañuy wax ne yàlla ca boppam ma nga toog ca kaw xaras baay mu ne loolu na ñu ci muslu yàlla naan yàlla nga toog ca kaw xaras mu ne loolu dafa muslu te am na fu mu waxee ne toog ci dara moom
benn nga xam ne loola noona moo lay xëpp nga mën a toog ci kawam te dana da dëgër ba xattan la it nga door a mën a toog ci kawam ndax loolu jombut ci yàlla loo xam ne fay xëpp yàlla ba yàlla mën a toog ci kawam mbaa loo xam ne fay dëgër ba xam doole ba xattan yàlla bàyyi na leen loolu mënta am bon ngeen wax ne li ñu wax na li yàlla wax gëm naa ko waaye xaw ma nu mu demee loolu tax mu ne ngeen ne fa toog ci xaras mu ne képp ko fas ne bu ko defee fekk fawdu ja def ne ko képp koo xam ne jàppoo ne yàlla mi ngi toog ci xaras rek kooku yow xéefar nga yàlla ci xaras la toog te loolu kat màkk lañ ko waxee bàyyi su ko defee nag ba nga xamee ne loolu am na waxtaan naag waaje waxtaan wu yog woo xam ne mujj gi waaja xam na ne moom moo nekk ci njuumte ndax yàlla ci boppam bind na asamaan ñoom dañu bind na asamaan daldi tànn asamaane juróom-ñaar mu ne loolu yëpp waajaan ko koy rappal su ko defee nag ba nga xamee ne moom waaji moom Fodé jooju wax na baay ba pare ne ko waaw nga wax ne yàlla fay nekk ci néegam ba kursiyom ba mu ne ko waaw mu ne ko yàlla xam na néeg mu ne ko waaw mu ne ko néeg ban mooy kaaba gi mu ne ko waaw mu ne ko nañ dem ba xam dañ ko fekk ci néeg am net nañ dem ci kaaba gi léegi maa yow ñun sax ñu ngi nii ci kaaba gi toog ndax fi ne gis nga fi yàlla mu ne ko déedéet mu ne buñ demee duñ ko fa fekk suñ duggee néegam duñ ko fa fekk mu ne ko yàlla ci boppam nee na naaqatallaahi wa suqyaaha gileem ak yàlla gi ndax mos ngaa gis yàlla war gileem ga mu ne ko déedéet waa ji andi ko hadis ne yàlla ci boppam bépp guddi dana wàcc boo xamee ne genn wàllu xaajub genn wàllu guddi gi jot na su ko defee mu daal di moom yàlla ana kuy laaj ma jox ko ana kuy ñaan ma nangul ko ana kuy jéggalu ma jéggalul ko ndax wàcc gi waa ji ne comme que yàlla daf ne may wàcc bu boobaa ka yàlla ci kaw la ne bu niwutoon ci kaw du wàcc bàyyi ne ko yàlla wax na ne wàccee na ci daaba ci gàtt yi góor ak jigéen wàccee na ko ci asamaan yàlla ne na wàccee na bàqara mooy wa minal bàqara isnayni wa minal dayni isnayni wa minal maasi isnayni loolu yëpp alquran la yàlla ne na bàqara wàccee nañ ci ñaar gàtt war na cee nañ ci yaar gëléem wàccee nañ ci ñaar loolu mooy juróom-ñett ndax mos nañoo seen benn bàyyi ma boo xam ne fa jógee ci kaw asamaan di wàcc ndax loolu mos nga koo gis te ñun ñi ngi gis bàyyi ma yi yàlla ak leen i jur yàlla ak leen ñiy jurante te yàlla ne moo leen wàccee kon wàcc ga buñ jéem a xam nu mu doon waaye xam nañ ne di nga war demee hut ko su ko defee waaja nag ba wax ji kii rek waaja daal di jóg dem wàcc ko fa buur ne faama la si na ñi nga xam ne fi quluubihim nekk na ci seen xol seexun jàng fa yattabi'uuna danañu topp maa tasaaba la lënt na minu ci moom ittiqaal fitnati nga ragal fitna je wabtiqaa taawili ak sàkku taawilam wa maa ya'lamu du xam taawilam illallah lu may yàlla wa raasiquuna ak ñi nga xam ne ñooy sax fi leen mi ci xam-xam yaquluuna dañuy wax amana gëm nañ bi ci moom ñi nga xam ne dañoo sax ci xam-xam ñoom dañuy wax na rek li yàlla def gëm nañ ko kullun lépp min di rabbina maa nga béyee ko suñ borom wa maa yasakaru du waadu ilaa ulul albaab lu may borom xel selli de rabbana yow suñu borom laa tudde yàlla boo jàngal quluubana suñu xol ba di sadetana gannaaw boo ñu jubalee wa ablana te yàlla nag ñu may min ladunka lu bàyyee ko fi yow rahmatan yermande innaka naka yow yàlla anta yow alwahaabu yaa kii maye de rabbana yow suñu borom laa innaka naka yow jaami woon naasi yaay dajali nit ñi
li yow min ci bés boo xam ne laa rey ba déet benn xeetu tukki fii di ñu nekk ci moom ñun ñëpp nga dajale leen ci benn pàkk boo xam ne kenn ku nekk dana nekk sa ni comme naka yaayam juree woon su ko defee foofu noonu danañ dem kenn ku nekk ci yonent yi suñ demee ci moom buñ demee ca Adama mu ne maa lekkoon garab ga buñ demee ci Ibrahima mu ne suma nariya buñ demee ca yonent yàlla Iisa mu ne man mi nga xam ne suma nit ñaa ngi may jaamu loolu dana am waaye yow yàlla bu keroogee yow yàlla bu waa nag ñu jégal ñu nañu dimbale ndax innaka naka yow yàlla anta yow wahaabu yaay aji nangu yaay aji maye rabbana yow suñu borom innaka naka yow jaay naasi yaay dajale nit ñi li yow min jibis boo xam ne laa ray ba déet sikk saaka fii di nekk ci moom inna laa naka yàlla laa yuxlifu du huuta almihaadu dëgg ba lim dige dana ko def de léegi nag lim jublu ci loolu mooy laaxira dañuy ñaan sax solo nañ sayxaani solo na jële jaay sa radiyallaahu anha mu ne yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam jàng na laay ji huwa allazi anzala alaykal kitaaba minhu ayatin muhkamatun ba jëma jël saar wa mu ne bu ngeen gisee ñi nga xam ne ñi ngi topp ña nga xam ne dañuy topp li lënt gaa ñooñu ñoo ñi nga xam ne yàlla tudd na leen na nga leen wattu mooy koo xam ne dafa dem di jéem a firi lu mel ne alif lam mim saat hamim kaaf hayin saat nga bay fi li leer naññi dem bale nga di ko taawil naan alif gi nangam la ci wax nangam la ci yàlla namm laam gi nangam la ci yàlla namm mu ne nañ ko bayee ni nga xam ne moo war a xam loolu la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne ina letiin naka ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lan tox ne yaay jëriñut xaadun ci ñoom am waalum seen xalal yi wala awlaadum du jaaga na seen doom yi tey an dara ulaaka gaa ñoom waxoodu naara ñooy tàkk-tàkkali safara wala ñooy matam safara bés pinc ka daa bi aali firawna comme baaxab ñooñ firawna wala siina ak ñi nga xam ne min qablihim njëkkoon na leen kaasa boo ne weddi nañ bi ayaatina ci suñu ay faaqasuma jàpp leen laaw yàlla bisunoo bihim ci sabab si seen bàkkaar walaaw yàlla sadiidu iqaabi aji tat ji mbugal la ba nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc na bi nga xamee ne yonentu digle ne moom sallallahu alayhi wa sallam xoote ci lislaam mooy bi nga xamee ne mi ngi jógee xare Badar nag mu daldi wax xéefar yi di leen waat moom yonent ne leen na ngeen wattu li nga xam ne moo dal Quraysin dal leen ba mu waxee loolu ñu ne ko yow Muhammad Quraysin ñi nga xam ne ñooy say bokk xamuñ dara ay dof lañ xamuñ ni ñuy xeexee nga daje ñoom gañe leen loolu yow Muhammad moo la nax waaye walaayi ker boo daje ñun bu keroogee nga xam ne ñun ñooy jàmbaar yi bés dana jot mën naa am nga daje ñun buur na nag xool waxal yow Muhammad li la seeni ñeel ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ne leen sa tuxla boona danañ leen not jamono bu ngeen daje yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danañ leen not ci rey ak jàpp ak teg ci yéen galak te loolu nag ni ko yàlla waxee woon ni la amee watu soroona te danañ leen fang ilaa jaanama ngeen jëm jaanama wa biita taboon na mihaadu lal ba ndem jaanama lal boo xam ne lal ba safara la bu fekkee dafay xam mbàjji ka safara la bu fekkee dafay xam darab ba safara la yàlla mu ne lal bu baaxut de te wax dëgg baaxut yàlla nañu ci yàlla musal buur ne xat ma ngay dem na ca xare ba mu ne xat kaana nekk na lakum ñee leen ayatun loo xam ne mën ngeen cee waaru de fi atin fi atayni ci ñaari mbooloo yoo xam ne iltaqadaa daje nañ mooy bés Badar ci atun mbooloo mi tuqaatilu ma ngay xare fi sabilillahi ci yoonu yàlla ci topp yàlla bu ko defee muy saaba yi nekk ñetti téeméer ak fukk ak ñett
te booba ñaari fas lañ xam ñoom te booba juróom benn mubbi koŋ lañ xam te booba ñetti jaasi lañ xam ñoom mbooloom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag ñu daje xéefar ya xamoon nañ juróom-ñaar fukki fas xéefar ya xamoon nañ juróom-ñaar fukki giléem juróom-ñaar fukki fas xéefar ya xamoon nañ juróom-ñaar fukki giléem te nekkoon nañ junne ñetti téeméer rek yonent bi xeexe ñoom ba gañe leen rey ci ñoom juróom-ñaar fukku jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukku yo ayidu dana dëgër bina si ci ndimbalam man saa ko neex ina fi daalika naka nekk na ci loolu ñu wax la layim ranan ak xalamu kaay li góoli la saari ñaal borom gis ya lii mooy xare Badar mi ngi nekkoon ci weeru sawaal ci atam ñaareel ca gàddaay ga gannaaw xat ca gàddaay ga ca la loolu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la ñaane yoon Quraysin ñaan leen ne leen yow yàlla Quraysin yal nang leen defal ay at yoo xam ne dana mel ni hadi sama mbokk Yuusufa ya boo ko defee bañ ko xel lool rek boo ko defee beekoor daal di tàbbi ci Quraysin beekoor tàbbi na ci Quraysin ba nga xam ne ñi ngi lekk golo di lekk ay xaj su ko defee nag ñi dajale seen xalal yi ak lépp luñ dencoon daal di ko yónnee Abu Sufyaan seen buur bu doyadi boobu su ko defee mu dem saam ba mu demee saam jëndal leen ci ñam woo xam ne dañ ko lekk dañ ko war a lekk bi nga xamee ne ñu ngi ñib si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ci nelawam na yàlla jox na ko benn ci ñaari kuréel yi bu ko defee nag Abu Jahlin moom mi nga ànd ak jaysu bi Abu Sufyaan ci boppam moo ànd ak jëgg mi yàlla nag di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko benn da nga jot ci jëgg bi mbaa da nga jot Quraysin comme ni nga xamee ne ni lay ñëwee ci saaru Anfaal soo ko defee nag ñi dajee waaye njëgg mi moom dañoo daldi daw bañ dawee mucc nañ baa ngi Hijaaz waaye kii njëgg mi daw nañ waaye nag mbooloo Abu Jahl mi nga xam ne ñoo dikk di daje teg ñoom itam boo seetee ñoo bëgg a mucc ndax Abu Sufyaan bi nga xamee ne raw na dafa bind Abu Jahl leeral ne ko njëgg mi ngeen kon gatandu te léegi njëgg mi jot nañ ci léegi nag bu ngeen xeboo wàññeeku jërëtul dem Abu Jahl yi ni saam ne fokk ñu dem danañ dem ba Badar ñu tëgg fa suñuy ndënd fecc fa naan fa suñuy tàngara lot suñuy girim jigéen bu ko defee suñuy géwél ak suñuy jigéen
ñoom ñëpp ñu way ñu de tagg ñu bàkk ñu bu ko defee nga xam ne tund wi yëpp dana yëg suñ bés bi bu ko defee tund wi bu yëgee suñ bés bi bu ëllëgee ñëpp dañ ci doxee ragal bu ko defee bàyyi dañuy wax ne mu ne bu demee foofa dana fa loj gileemam ndégg woo moo duñ fa loj gileemam moom la ñuy loj mu ne dañ fa naan seen sàngara ndégg woo duñ fa naan sàngara seen ndabi dee lañ fay naan ñu ne mu ne bu boobaa suñuy jigéen way ñu mu ne ndégg woo duñ leen way dañ leen di jooy bu ko loolu la laay dina di wax bu ko defee mu ne suy na rebatal nañ li naatu ñeel nit ñi bu saawaat yi bëgg bànneex fa bakkan de bëgg bànneex loolu maanaam bakkan lu ko neex rek la bëgg suur nag bu fekkee ne yow ci sa bopp bëgg nga not sa bakkan bëgg nga moom sa bopp fokk nga jéem a not sa bakkan parce que bakkan bi moom ne ko borom burdu waxee inal hawa ma tawalla yasma wismi lu méngoo dana ko yàq loolu tax mën a su yéen a rafetal nañ li naatu ñeel nit ñi bu sa hawaate bëgg bànneex mi na nisa ay ci jigéen ñi góor jamono boo xamee ne man na mu kalaf la muy njëkk a bëgg mooy soxna mu ne wal banii na ak doom yi naam rafetal leen bëgg ay doom ba tey boo xamee ne nit ki xam ne soxna léegi la muy bëgg mooy doom su xamee doom nag nga xam ne fi ne mi ngi jaboot lu muy bëgg mooy xalal wal xanaatira ak xalal mu xantirati yoo xam ne dañ leen dajale minata bi ci wurus wal fi dati ak xaalis soo xamee ne am na ay doom wurus ak xaalis lay bëgg saabu nag li muy firi mooy daf lay dëdduloo maanaam saabu baata saabu boo ko seetee dem lay firi moo tax loo ci mën a dajale rek dana dem su ko defee it fiddatu fadu mooy firi xaalis waaye fadu baat bi mi ngi firi tasaaroo ba tey loo ci mën a xam xaalis bi lu mu bëri bëri dafay tasaaroo xanaa yàlla na tasaaroo ci lu xam njëriñ wal xayl ak i fas musawamati yoo xam ne dañ leen tàggat wala naame ak jur yi wala xart ak mbay saalika loolu mataanu xayaati dunya mooy yóbbu la dundaa dina walaaw yàlla husnul weexen doo nekk na ko moom husnul maabi rafetal delluwaay maanaam rafetalal nit ñi bëgg bànneex ci jigéen ñi ak doom yi ak xalal mooy loo xam ne dañ ko dajale lu mel ne ak jur ak yi ko nitu ak juri kër gi tey mën nañ ko iri ay oto ak i welo ak yi demee noonu mooy war waaye loolu nag yóbbulu àddina la rek waaye xalaatere moom moo amee dundu ba du jeex xul waxal ne yow Muhammad ak unabbiukum danaa ndax tam duma leen solo bi xayrin ci lu gën min zaalikum ci loolu li la si ni ñeel ñi nga xam ne yi taxoo ragal nañ inda rabbihim fa seen borom jannaatin ay tool ay aljana tajri yooyu dana daw min tahtihaa ci ronam anhaaru dexi yent xaalidiina mbir mu ñuy way biir fiihaa ci moom wa azwaajun ak soxna mutahharatun yu laab wa ridwaanu ak ngërëm wa ridwaanu ngërëm nag minallaahi baye ko ci yàlla loolu de moo gën walaaw yàlla na basiirun aji xam la mu bil ibaadi ci jaam yi te dana leen fay borom bi tabaraka wa taala nettali nañu li nga xam ne moom la rafetalal nit ñi ci àddina moo jaam ñi nag jëm ci ni xemem ko mooy liggéey boo xam ne jëfe àllaaxira la ndax képp koo xam ne mi ngi jëf te àllaaxira lay jëfal kooku dana dugg aljana te dana xam ci aljana loo xam ne bët mosu koo gis nopp mosu koo dégg mosta toog ci xolob doomu aadama ji yooyu yëpp nag li ko gën a màgg mooy ngërëmal yàlla bi nga xam ne
bu ko dee xam meram yàlla dootu ci tegu ngërëmal yàlla doomu aadama ci boppam boo xamee ne dugg na aljana ba jël li nga xam ne moo ci nekk ci ay xéewal borom bi tabaraka wa taala dana ne ndax ma doole leen su ko defee ñi ne ko waaw ndax leen lu ñuy loo ñu war a doole xam ne yow yàlla mu ne jaglaa naa leen suma ngërëm dagal naa ko ci yéen am ngeen suma ngërëm te dootuma leen mere gannaaw tey aljana waa aljana lépp loo xam ne xam nañ ko ci aljana rek caay xéewal li ci gën a màgg fa ñoom mooy nekk gi nga xam ne yàlla gërëm na leen comme ni ko alquran waxee irji' ilaa rabbika raadiyatan mardiyya bon ngërëmal yàlla moo gën lépp moo gën àddina ak li ci biiram aljana nag ñaari aljana la aljana yëg ak aljana maanaa aljana yëg mooy xam yàlla maarifatu billaahi képp ku ca dugg kooku dootu bëgg ca aljana ji nga xam ne ji mooy aljana yëg yi dara de képp koo xam ne mi ngi def koo xam ne daf ragal safara tax mu di ko am na ci nit ñi mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy liggéey waaye dañuy liggéey ngir ragal safara am na ñoo xam ne dañuy def ngir xemal aljana am na ci ñoo xam ne ñii nag dañuy def ngir jëmmi yàlla ngir xam ne yàlla moom moo xeeyoo jaamu rek nañ ko jaamu gaa ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoo gore mooy nga xam ne ngay def te li ngay def seen tuuti ci dara la tiina ñi nga xam ne yàquloo na danañuy wax rabbana yow suñu borom ina naa naka ñun amana gëm nañ mooy dëggal nañ su yonent bi faafir lan naa yal nañu jéggal sunoo banaa suñu bàkkaar waxi naa yal nañu fegal xanaa ba naale bëggalam safara gaa yooyu dañuy déyaale seen borom neer yow suñu borom ñun de gëm nañ léegi nag jéggal ñu suñu bàkkaar loolu mooy tekkale ne képp ku gëm yàlla rek xëyow nañu jéggal bàkkaar wa saabiriin tagal itam way muñ ya tagal way muñ nag ñetti martaba la muñ nattu yàlla ku muñ nattu yàlla métit yi xew ci àddina kooku mooy muñ gu ndaw gi kooku yëkkatil nañ ko ñetti téeméeri daraja diggante daraja ju ne ak morom ma xem ne asamaan ak suuf ak muñ ba mën a topp yàlla muñ googu ku ko muñ yëkkatil nañ ko juróom benn téeméeri dara ju nekk xem ne diggante asamaan ak suuf bu ko defee muñ geneen muñ mooy muñ ak ñetteel gi kooku moo ci gën a jafe moo ci gën a rëy mooy muñ ba baxi mooy yàlla képp koo xam ne kii muñ na muñ googu kooku moo xam ne juróom-ñeenti téeméeri daraja ñetti muñ yooyu nag ku leen boole bu boobaa raw nga muñ gu ndaw gi niñ ko waxee mooy muñ balaa gu digg doomu gi mooy muñ ba topp yàlla muñ bu mag gi mooy muñ ba ñàkk mooy yàlla muñ pour topp yàlla loolu moom lu bari la jullit yaa ngi ñu ci bari ñu ngi jëfee ndigal yi di bàyyi tere yi loolu nag muñ la muñ ci walit mooy yàlla nag kooku mooy daraja ju kawe ji daraja ju kawe ji nga xam ne kenn du ko am lu mal labraar maanaam way baaxi comme niñ ko wax inna labraar la fi naimi ci jaamu yàlla yu baaxi ñu bari ci jullit ñi danañ muñ di topp ndigal yi di ko ci ndigal yi muñ tere waaye nag loolu muñ tere moom abraar yi nekk ko man bu ko defee ne mën a saabiriina wa saadiqiina daggal mayit way dëggal yi ñi nga xam ne dañuy dëggal ci seen wax mooy dañuy dëggal laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te dëggaleen ci seeni jëf dëgg
ci wax ak ci jëf mooy bu fekkee da ngaa dëggal ci wax sa wax ji dafay tombe sa jëf yi dañuy dëppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëgg maa leen di dénk dëgg ndax dëgg kat dafay jubale ci mbaax dafay jubale nit ci aljana waaye maa ngi leen di moytuloo am dëgg ndax ba ak kàccoor ndax dafay jubale nit ci mbon tam mbon dafay jubale nit ci safara mu ne ab jaam du dañ di dëgg nekk ci dëgg ba takkaayoo dëgg ñi bindal ko ne ci aljana la jëm waaye it du dañ di nekk ci kàccoor bët bu set mu dolli ba nga xam ne dañ ko bind ci téeréem saay la téeréem ñu bon ñette buñ ko bindee doodu far loolu tax mu ne bam na tuddee saabiriina mu tuddal la saabitiina tuddal la it nga taggal ko xaanitiina way topp yàlla yi nga xam ne yàlla rek la ñuy jaamu wal munfiqiina ak ñi nga xam ne dañuy joxe ngir yàlla wal mustaghfiriina ak ñi nga xam ne dañuy jéggalu bila xaari ca jël mooy mu jël guddi tudd nañ ko ci mu jël guddi ndax dafa nekk wax bi woo xam ne ñu bari dañ ci sàggan su ko defee nag ba nga xam ne jaamu yàlla waxtu jël lu jëfe la mu ne way muñi nag ak way dëggu yi ak way jaamu yàlla yi ak ñuy dundal seeni xalal ak ñi nga xam ne dañuy jéggalu ca waxtu jël loolu mooy tegtale ne képp koo xam ne melexoo na benn ci mele yii su boobaa am na ci benn melo waaye nag nit ki balaa mat rek dafa melexoo ci melo yëpp sidqu nag mooy dëggal maqaama la naka noonu xaanitina xaanitaati su fekkoon ne dafa wax saabiriina saadiqiina xaanitiina munfiqiina mustaghfiriina su boobaa dana xaajoo ñu boole ko maanaam daf laa waxal maanaam fi ne dafa wax ne saadiqiina xaanitiina munfiqiina mustaghfiriina bil asaari loolu nag defut ci bu fekkoon ne fa ñee defoon waaw nu ko noon dañuy xam ne melo yi yëpp da nga ko melowoo waaye bi mu ci defut waaw nag li muy tegtale ne boo ci melowoo rek kooku man ngaa dugg aljana loolu moo tax mu ne defut ci waaw ndax waaw xat fu moom bu boobaa dafay waral na rek lépp kenn ku nekk rek yëpp moom nga war a jëfandikoo sax lislaam door a mat sayida seede na laaw yàlla andoo naka moom laa ilaa benn buur xamul ilaa lu may moom laay jire mi ngi wàcc bi nga xamee ne yowóor yi dañoo wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi dañoo bëgg nga waxal ñu seede bi gën a màgg seede bi gën a màgg bu ko defee moo andi loolu sayida seede na laaw yàlla ñeel bi ne fa bi andoo naka moom laa ilaa amul benn buur bu ñu war a jaamu wala amul kenn ku ñu war a jaamu ilaa lu may moom wal malaayikatu malaaka yi seede nañ loolu wow loolu xel mi borom xam-xam yi ñoom itam seede nañ loolu takkan ñu ko def xaayi man ngir taxawara bil ci njub cig maandu laa ilaa amul benn buur bu ñu war a jaamu ilaa lu may moom asisi kadaa ji not ci nguuram hakimu kadaa ja xarañ ci ñëpp téefam ina diina nekk diina ju yàlla nangu xenda laay fa yàlla lislaam mooy lislaam rek mooy diine joo xam ne moom la yàlla nangu li ko dalee ca mujj ak jël beneen jamono ba ci mujj ak jamono dalee sax nga xam ne diine yi feeñu waaye dañoo wute waaye diine ji moom benn la mooy lislaam waaye solo na jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud mu ne yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne jàng na shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qisti laa ilaaha illaa huwal aziizul hakiim inna diina inda Llaahi l-islaam laay joli ku ko jàng daal di tekk ne
wa ana asawde o haji shahadati hendaka fa hiya li wadihatun hendaka ya rabbi loolu muy tekki mooy man de maa ngi dénk seede bi maa ngi ko la koy dénk yow yàlla man na suma dénkaane la bét pénc moo ne boo xamee ne njëkk ne ba bét pénc ci jot waa jooju danañ ko woy bét pénc borom bi dana ko ne ko ana suma jaam diw sàngam mu ne maa ngi nii mu ne yow de dafa amoon loo ma dénkoon nga xamoon ci ma def dénkaane te man kuy matal kóllëre maa la gën a matal kóllëre léegi nag seede bii nga xam ne joxoon nga ma ko dénk nga ma ko seede boobu tey moom laa lay delloo kaay xawal fii dem dugg aljana bon loolu jar naa fonk shahida laahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qisti laa ilaaha illaa huwa al-hakiim inna diina inda al-islaam nga daan ne yow yàlla de suma seede bii maa ngi la koy dénk yow yàlla lii suma dénkaane la boo xam ne dénk naa la ko fi yow mu ne bu bés pénjee ba yàlla dana xoote ba nit ñi ñëpp jàpp bu daan ne ana suma jaam diw sàngam mooy yow mi defoon loolu ana suma jaam diw ñu mu ne maa ngi nii mu ne la danga maa dénkoon tey taman kuy matal kóllëre maa la dàq matal kóllëre kon nag sa dénkaane bi tey am ko àjjana laa la koy fayee loolu tax mu ne waa naa am taw de haasi shahadati hendaka fa hiya li wadihatun hendaka ya rabbi danañ ko wax ne ko man maa la gën a matal kuy dénkaane maa ko gën a mat dénkaane maa ko gën a matal kóllëre kon su ko defee mu dugg àjjana léegi Xaalid ibn Xaataan nee na doon naa tukki bu ko defee ma wàcc ci Ahmas kenn la ci saaba yi kenn la ci borom xam-xam yi ba nga xamee ne jël jot na ma dégg ko muy baamtu shahida laahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu laay jooju ba wax ko noonu ñu ko waxee su ko defee nag mu ne fekk booba man dama dogoon ci dem waaye gis naa muy baamoo ay jàng aaya ba rek di ko jàng suma yëree sax ñama àndoo doon yóbbu nañ ba nga xam ne julli nu suba ma ne ko nag léegi dama laa dégg ngay baamtu laaya ji shahida laahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu di baamtu laaya ji léegi laaya ji lan moo ci ne ma gis nga fonk ko lool mu ne ko pour ma waxal la laaya ji de ak li ci lamb ci njëriñ daa ma ko tarbiyu xat ma door la ko jox su ko defee mu ne ma nekk fa ba xat mi xam ne at mi jeex na su ko defee mu ne ma laaya ji ku ko jàng def ko dénkaane ci yàlla bu bii bii ci laaya ji mooy taxaw ramu ah ba day loolu nag jar na ko jar na it mokkal nag waaye na fekk na ànd ak jaamu yàlla waaye dina jàng naa laay jëre dénk naa ko yàlla tëdd di nelaw du noonu wala maa tale ko wuutiwut la dina ñi nga xam ne utul kitaaba jox nañ leen téere mooy yow yéen nasaraan yi ilaa min baad lu may gannaaw boo xamee ne jaawum dikkal na leen xel mu xam-xam bax yéen ngir xañaan bay noom ngir nekk seen diggante bu ma nekk bur ko weddi daayat laay daay yàlla yi fay na laa naka yàlla sa réew ne daal aji gaaw ji mbugal la aji gaaw ji hisaab la way na xaajuka bu fekkee ne dana xuloo yow ñoom xéefar yi faqul ne leen aslamtu jébbal naa wajhi suma bopp suma jëmm li laay ñeel yàlla wa man tabaane ak képp ku ma topp waxul waxal li leen seeni ñi nga xam ne ootoo joxoon nañ leen kitaaba téere ba wal ummiyiina ak ñi nga xam ne xamuñ xam-xam dara ne leen aslamtu jébbalu leen baatam aslamtu bi aslimoo lay firi jébbalu leen feer aslamoo nekk jébbalu nañ faqad tadaw jub nañ bàyyee ko ci réer waaye tawalaw dem dëdd nañ wala lillaam fay ne maa lekk naka li war ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam albalaax mooy jotal de walaaw yàlla basiru aji gis la
bi lee baal ci jaami ina la seen naka ñi nga xam ne yakfuruuna ñi ngi weddi bi ayaati laahi ci ay yàlla yi wa yaqtuluuna ñi rey nabi ne yonent yi bi xidaatin ci lu dul dëgg wa yaqtuluuna ñi rey la seen ñi nga xam ne yaamuruuna dañuy digle bil qisti ci maandu mina naasi ci nit ñi te ñooñu kat ñoo yahud yi solo nañ ne ñoom yahud yi rey nañ dañoo rey ñeent fukki yonent ak ñett dañ leen a rey bi nga xamee ni ñi nga rey yonent yi ba rey ci ñeent fukki yonent ak ñett su ko defee xam jaamukati yàlla ya loo xam ne man nañ juróom-ñaar fukk ñuy bëgg a dox seen diggante rey yonent yi di leen ko tere ñoom juróom-ñaar fukki fóode yi yëpp ñu rey leen xam nga ne seen bàkkaar rëy na mu ne ko badirum nag leen xamal bi azaabin ci mbugal alimin mu daaji métti ndax lii duñ ko féeree fa badirum nañ leen bégal déedéet bég xamu fa badirum nañ leen mbugal nag leen xamal bi azaabin ci mbugal alimin mu daaji métti moo xam ne dana leen jot ulaayka gaañu ñu na la si na ñooy ñi nga xam ne habitat yàqu na amaalum seen jëf ndem mot nañoo jëf lu baax bu boobaa yéen seen jëf ji yàqu na fii duniyaa ci àddina wala axirati àlaaxira bu maalum te di ñeel leen min naasiriina ci way dimbale de alam tara xanaa gisu la ilaa la si na jëm ci ñi nga xam ne ootoo joxoon nañ leen nasiiban cët minal kitaabi ci téere bi sababu wàcc ak laay jëre naga bani Israël dañoo am ñaari jëmm yoo xam ne ci yahudi lañ te ci seen sang yi lañ su ko defee nag dañoo njaalo bi nga xamee ne njaalo nañ te njaalo li nga xam ne yi moom la ci Tawreet def te loolu garab boo xam ne jàngal nañ ko ba pare la sax kat mooy dañ leen a war a jàm bañ dee léegi nag ñoom ñu commencé su fekkee ne ku ñàkk solo la ci ñoom nga xam ne daal li ñuy wax yow bu rëy moom boole wuñ ko def su boobaa kooka dañ koy jam ñu doxal ci moom xàtte bi waaye su fekkee ne sang moo njaalo kooku moom duñ doxal ci moom xàtte bi dañ koy yar waaye duñ ko xàtte su ko defee nag benn bés nag lu mel noonu xew ci ñoom seen sang yi kenn ci ñoom njaalo te seen téere ba jamate ne ñu ne nañ dikk ci alquran ba xam moom dana xatte xatte bu gën a xoyofoon de pour ñu xatte o ci alquran ñu ne nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man naa am ñu fekk fa loo xam ne moo gën a yomb li ci suñu téere bi ñu dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen dañ koy jam de ñu ne ko yow ngaa jeng ñeme woon nañ kilifa yi ba lool na ñu ne yonent ngaa jeng ngay jeng ci ñun jam raj mu dugub lu war bañ waxee loolu yonent bi ne leen raj mu de moo nekk seen téere bi yéen man waxuma alquran waaye moo nekk seen téere bi léegi nag ñu ne nañ andi tawraat fekk booba Abdullah ibn Suriya moo fa ne ci fóode yahud yi la bokk bañ ko andee ñu commencé di jàng tawreet ñëpp a ngi toog Abdullah ibn Suriya ba muy jàng tawreet di jàng ñëpp di déglu bi mu bëggee xàgg ci aayatu rajmi mu def ci loxoom daal di bëgg a jàng jàll ñu ne ko léegi yëkkati sa loxo mu yëkkati sa loxo rek fekk boobu Abdullah ibn Salaam wax nañ ne man ko moo Abdullah ibn Salaam ne leen rek moo nekk ci Tawraat parce que moom yow loolu gannaaw gi fa dugg ci nasaraan loolu gannaaw fa dugg ci ñoom loolu nag alquran ni moom lay wax mu ne alam tara xanaa gisu la ilaa la dina jëm ci ñi nga xam ne ootoo joxoon nañ leen nasiiban cit minal kitaabi ci Tawraat ya doxoon na ñi ngay xoote ilaa kitaabi laay jëm ci téere yàlla bi waaye alquran la yaa ko moom formaté bàyyi na moom seen diggante su ma yetta walaa topp dënd pare ko rappuré ñunum ci ñoom wowum ta ñoom moo di doon nañ ñi nga joxe gannaaw duñ dem nag wul li leen wax te
saalika loolu beanoom naka ñoom xaaroo wax nañ ne lan tamasana laal sit ñu naaru safara ilaa ayaaman lu mooy ay fan rek maa doo data yu néew yoo xam ne ban nañoo bëri ndax ñoom dañoo xotu dañoo wax ne safara daal du leen laal lu mooy la nga xam ne seen maame jaamoon nañ ko yëkk wa mooy ñeent fukki fan buur ne ba xara moom xot na leen fi diini ci seen diine maakaanoo la nekk na yëftaroo na di ko duut de su ko defee nag seen njiit yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo leen fental loo xam ne wuute nag dëgg ñi daldi riir ba xam ne ñoom fàtte nañ téere yàlla bi tey man nañoo wax ne tawraat boo xam ne wét na nekkul ci suuf ndax dañoo am nuñ ci wecc doomu aadama nag dafay def di rafetal jëfam yaakaar fay ak yàlla su ko defee di ragal ci ñaaw ak jëfam muy yaakaar ci mbugal bon léegi fi ñu yaakaaree fay ak yàlla koo xam ne gi dana ne mooy xar ci yoonu jub waaye képp koo xam ne dafa xoote ne képp koo xam ne mi ngi xoote ne dafay yaakaar yàlla te moom bi mu yaakaar yàlla ba wut jëf ju bon nga xam ne nekkul di jëf ju baax loolu tuddee wuñ ko yaakaar loolu mébét lañ ko tuddee yaakaar da ngay def lu baax doore yaakaar a xam lu baax def lu bon ragal xam bàkkaar waaye nangu la jaamu yàlla ta yaakaar aljana bàyyi mu ne loolu ragal loolu yaakaar loolu mébét la waxaram xoot na leen fi diine ci seen diine maakaanoo la nekkoon yoftaroona di ko duut ndax ñoom dañoo wax ne ñun ñi ngi bokk ci doomi yonent yàlla Ibrahima yi te Ibrahima mooy xaritab yàlla ñun ñi ngi bokk ci doomi Useyru yi te Useyru doomi yàlla la moo tax ñun doomi yàlla lañ soppee yàlla lañ kon nag wax dëgg ñun mënuñoo nekk safara doomu aadama ci boppam ndax ñu ne doomu aadama du buggal ay doomam te ñun yàlla mooy suñ baay kon nag duñu buggal lii nag moom mu ne accord la ci ñoom comme ni nga xamee ne magi yahud yi itam dañoo sos ay fen yoo xam ne mbooleem yahud yi xaam yi ñi nga xam ne ay kii lañ xam nañ ne ñoom du dëgg waaye xaam yi nag ñoom jàpp nañ loolu ñoom itam dañoo sos ay fen yoo xam ne am na ci ay ñoom ñoo xam ne seen fen yooyu xot na leen seen fen xot na leen bu ne bon fa kay fa kaaw téef it jamal naaw mu walaay dara rabbi leen dajalee li yow min ci benn boo nga xam ne laa day ba del benn xëtt sikk nga xam ne benn booba amul sikk saaga mooy benn benn ci woowu fee bañu matal kullu nafsin bépp bakkan maakana ba la mu fàggoon wowum ta ñoom laa yit la moona duñ leen tooñ xul waxal ne aloma yow góor maalikal mulki yow aji mum nguur tuuti danga jox mulka nguur matataaw kala neex waa toyisu wottoon teew danga nangu mulka nguur mi matataaw ñeel kala neex waa toyisu danga teddal matataaw kala neex wattu silu danga toroxal matataaw kala soob bi yadikal xayru saa loxo ji ci la xiw ne innaka naka yow xadina ajaxatan nga ala kulli seen ci lépp lu ne toolu ju danga dugal layla guddi fi nahaari ci bëccëg wa toolu ju danga dugal nahaara bëccëg fi layli ci guddi wa tuxruju danga génne mayita aji dee minal hayyi ci aji dund wa tuxruju danga génne hayya aji dund minal mayiti ci aji dee wa tuxruju danga génne mayita aji dee minal hayyi ci aji dund wanta tuku danga wërsëgal man taaw kala neex bi xayri xisaabin ci lu dul xisaab